salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Idrissa Gana Gueye l'international sénégalais moom dellu si war na gannaaw ber bi nga xamante ne beroon nañu ko lu toll ci ñaari fan moom yàggu fa sax tey jii mu ngi doon entraîné ak groupe bi voilà moom bu ngeen di xool ni sax moom moo jiite li nga xamante ne mooy tàggatu yi di waajal match bi nga xamante ne Sénégal war na koo am seen digganteeg Malawi. kon Idrissa Gana Gueye ak Ballo Touré ñoom ñaar la ñu testé woon positif ci Covid bi jamono yi nag Ballo Touré moom dellu seegul kii di Idrissa Gana Gueye képp moo wér moom ñëw na. voilà ki nga xamante ne mooy Ballo Touré nag ak Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly mooy ñetti joueurs yoo xamante ne jamono yi bokkuñu ci groupe bi. ñoom ñett ñooñu sax tey ji entraîné nañu waaye dañu leen dal di ber maanaam ñoom it neen ñoo entraîné bokkuñ ci groupe bi waaye Idrissa Gana Gueye moom entraîné na ak groupe bi jamono bu fekkonte woon na Sénégal day joué moom dina ci mën a bokk moom kii di Idrissa Gana Gueye. kon dañuy gis ne daanaka équipe bi li ci des bareetul ndax Bamba Dieng moom dégg nga maam dem na foofu nga xamante ne mooy ca Cameroun tey jii ci suba. voilà kon dañuy gis ne rek ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé daanaka li nga xamante ne mooy groupe am li ci manqué bariwul. ki nga xamante ni nag mooy Abdoulaye Seck moom xam nga dafa amoon blessure moom nag ba tey jii dégg guñ ci ay mbiram lu leer ndax wér na wala wérul. am na sax kayiti xibaar yu benn di xam le ne ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Seck kayit clubam bii di Antwerp ñu ngi laajte maanaam li nga xamante ne mooy ay nouvelle ci gaañu gaañoom bi fan la toll ndax amaguñ ci benn xibaar jamono yi la waaye ñi nga xamante ni ñoom dañ leen beroon ndax Covid bi jamono yi Ballo Touré ci des ak ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. di des ci groupe bi yëpp tàggatu nañu tey jii di waajal match boobu nga xam ne Sénégal war na koo am seen diggante ak Malawi nga xam ne final lay doon ndax kat Malawi gi ñu gis ni ki démb xar kanam bi mu wan Zimbabwe voilà xar kanam googu de war na mën a tere nelaw Sénégal ci jamono yi la waaye gi nga xamante ni nag ñooy gaynde ñoom pare nañu ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé moo war a xam li mu war a def rek ba génn ci jongante googu. voilà question yu bari nag posé nañ ko ci conférence de presse bi mu doon amal muy daw question yi ndax question yi ñu ko laaj lu jëm ci wàllu Ibrahima Mbaye ak dégg nga changement yu yeex yi muy def ak yooyu yëpp tontu ci tontu yi nga xamante ne xëy na mën nañ ko ci dégg da nga koy laaj lii mu tontu lu ko neex bàyyi la ca des. voilà waaye li nga xam ne mën nañ ko jàpp mooy kii di Ibrahima Mbaye moom nee na day continuer di liggéey ak moom ndax ki nga xamante ni kat mooy Ballo Touré wala Bouna Sarr bokk moom la layee ne jamono yi mënagul koo joué ci côté yi naa li ko waral mooy ay manquant yoo xam ne am na ko muy joueur yi nga xam ne dañu leen testé woon positif wala bokk ñu blessé moom loolu la layee jamono yi ne moo waral muy joué ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye te nee na day continuer di liggéey ak moom loolu la daal di xamle. ci liñ ci mën a jàpp bokk yeneen question yu bari yi ñu ko laaj da ko doon daw moom kii di Aliou Cissé tontu ci directement loo xamante ni moom lañ ci soxla woon. ki nga xamante ni nag mooy Malang Sarr tey jii dafa dal di joué ak clubam bii nga xamante ni mooy Chelsea football club. Malang Sarr tey jii mooy benn sénégalais bu nekkoon ci club boobu xam nga Edouard Mendy jamono mu ngi ci kan bi Malang Sarr nag def match bu rëy Chelsea ñoo doon joué contre Man City sax moom mujjee gagné match boobu waaye kii di Malang Sarr daal ni ñu ko gisee tey jii dal na xel trop ndax kat nekk na koo xamante ni dal dinay joué lu toll ci 84 ci ay ballon maanaam 84 ci ay ballon laal na ko moom Malang Sarr am lu toll ci 58 ci ay passe te 87% ci ay passe am yëpp daf ko dal di réussir moom kii di Malang Sarr. voilà moom nag am na li nga xamante ni mooy ay xeex xëccoo yi nga xam ne am na ko maanaam bépp ballon boo xam ne daf ko xëccoo moo xam ci kaw la wala ci suuf yëpp moom moo ko gagné perte wu ci benn dégg nga intercepté na ay bal lu toll ci 4 ballon maanaam dogaale na lu toll ci 4 ballon def na lu toll ci 3 ay tacle dégagement nag def na ci lu toll ci 2 maanaam tulli ballon bi moom Malang Sarr daal dina koy def 2 yoon dégg nga daal di bloqué benn tir match bu baax daal la am tey jii ci match boo xamante ne amoon nañ ko seen diggante ak City comme ni la ko waxee Man City moom mujjee gagné waaye Chelsea football club ñoom itam def nañu match bu baax donte ne xëy na am na ay seen joueurs yoo xamante ni xëy na manqué nañu waaye nag kii di Malang Sarr moom dal dinay matee bi nga xamante ne mooy taxawaayam moo doon joué ci côté gauche bi ki nga xamante ne mooy Rudiger dañ ko doon joué loo ci côté droite bi. ki nga xamante ni nag mooy Philippe Coutinho moom nag tey ji dafa daal di joué match bu rëy ak Aston Villa xam nga moom ay fan yu néew rek ci ginnaaw la daal di ñëw foofu la ci Angleterre bu jógee fi nga xamante ne mooy Barça dañu ko able moom nekkoon titulaire sax ci match bi de Aston Villa ak Manchester United ñoo doon joué ñii di Manchester United ñooy jiitu woon Aston Villa lu toll ci 2-0. Coutinho nag daal di dugg ci jongante gi moom bi muy dugg boobu match bi sori na trop ndax mën nañu wax ne ci 68e minute la daal di dugg ci match bi moom Coutinho waaye moo lijjanti match bi ndax bi mu duggee ci 68e ci 77e minute moom Coutinho mu amal benn passe décisif ñii di Aston Villa marqué benn bal mu nekk 2-1 81e minute moo daal di marqué beneen bal moom kii di Philippe Coutinho ñu daal di égaliser ci match boobu kon Coutinho mën nañu wax na sax yu yàggul ci match bi waaye mooy homme du match ndax la mu fa def keneen defu ko fa. voilà boobu moo nekkoon premier match am ci li nga xamante ne mooy championnat bi gannaaw bi mu amalee retouram Coutinho mii daal gis nañu ne jamono yi pare na ngir def li nga xamante ne mooy ay jaloore ci championnat boobu la di Angleterre.
Carlo Ancelotti di coach bu Real Madrid moom nag kii di xibaar dañoo fësal na jamono yi li mu bëgg mooy Real daal di koy signal ki nga xamante ni mooy Calvin Phillips moom nekk foofu ca Leeds United moom milieu terrain la moom daal la dal di jàpp ne moo war a mën a remplacer ki nga xamante ni mooy Casemiro voilà kon ki nga xamante ni mooy kii di Carlo Ancelotti moom bëgg na lool ñu daal di koy indil ki nga xamante mooy Calvin Phillips bile foofu la ci Real Madrid buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. résultat match yi nga xamante ne moo xewoon ci bëccëgu tey bi tey ji ñaari jongante képp moo amoon benn bi mu ngi doxoon diggante Nigéria ak Soudan boobu moom Nigéria dafa dal di duma Soudan 3-1 mi ñetti bal ci benn mu nekk ñaareeli ndamam ndax Nigéria ñaari match yi mu joué yëpp daf koo dal di gagné beneen match bi nag doxoon diggante Égypte ak Guinée Bissau waaye nag Égypte moo dal di dóor Guinée Bissau benn bal ci dara benn bal boobu la kii di Mohamed Salah mooy ki ko dugal. Voilà, il faut que ça aille vite. Ouais, il faut que ça aille vite. Ouais, encore. Voilà, commencez à aller vite les gars, maintenant c'est la poussée derrière. Voilà, on doit réussir la passe avant la médiane, hein. On doit jouer juste. On doit faire la passe avant la médiane, ouais. Encore, poussez. Ouais. Encore. Ah ouais, encore. Voilà, poussez. Ouais. Encore. Voilà, allez, comment. Les gars, comme ça, poussez. Voilà, ouais. Voilà, bien joué, encore. Ouais. Tu repars. Ouais, ça va pousser un peu, les gars. Hein. Tu repars. Ouais. Encore. Assiste, normalement, ils ont le temps. 20 secondes, les gars, 20 secondes. Ouais, repartir. Arrêtez un tout petit peu, repartir. Ouais. Encore. Non, parce qu'on n'a pas le droit à la tête. Attends. Pas droit aux cuisses. Ça tire ce genre de ballon. Si tu me la mets sur la tête, c'est bon. Moi, tu peux mettre sur la tête. Tu peux mettre sur la tête, je fais ça.